la borom dëkk bi nii daal léegi moom day toog ci dëkkam pour ngir xaar lan mooy xew. waa dëkk bi ñoom daw nañu génn dugg ci àll bi moom borom dëkk bi nag mu ni daal moom day far toog du dem fenn xaar ba xam lan mooy xew. nee na loolu tax na fi nu làqatu woon ci gol bi ñu daal di koy bàyyi ko waat delluwaat njonge ci dëkk ba. nee na bi ñu ñëwee njonge genn guddi rek lanu fanaan ci dëkk bi. jaraafi Bawol mi nga xamante ni moom yëg na li commandant bi di fexeel waa dëkk bi daal di yónnee ci nun ci borom dëkk bi ni ko bu leen ma waxati dara lu ngeen ma wax itam dootuma leen déglu. nee na bi ñu waxee loolu nag kenn ku nekk nag daw fenn fu ne waay jëm fa ni waa dëkk bi doon dawe kenn ku nekk jëm fenn. nee na kenn mënu koo sax a nettali. nee na am benn xaaj boobu ñu nga jëm Kajoor jëm ci barab boo xamante ni bii Demba War moo ko yilif. Amari Njëriñ nee na man ci ñooñee ca la bokkoon àndoon ak borom dëkk bi. nee na bi ñu demee Demba War Sàll daal di dalal borom dëkk bi xamal ko ni ko ñëwal sama dëkk bi di saax fekk ma fi. mu fekk ko fa daal di koy nettali li nga xamante ni bii moo xew foofee ca njonge. ba muy dem mi ngi àndoon ak ku ñuy wax Malamine Kumba Ñang ak Sangone Sall ak Ndam Jeng ak Fatima Diouf. Ndam Jeng astafurla Ndam Jeng ak Ndejaan Fatma Diouf. man mii it ca laa bokkoon. nee na bi nu Demba War Sàll dégloo ba noppi lii leen wax daf leen ni yéen dey li leen dal yépp seenu néew doole moo leen ko yóbbee waaye dem leen fanaani ci dëkk bee di Payeen bu ko defee bu subaa ngeen dellu si. nee na ca suba sa ba nu jaaree fu ñuy wax saj ànd ak farat dañu noo yóbbu fu ñuy wax ngaay mexe. nee na ba ñu indee ca gaar ba sunuy fos foofee lañu ko bàyyi. nee na nag ñu daal di dugg ci saxaar gi ngir jëm Thiès nun délégation boobu. nee na bi ñu egsee Thiès rek dañ noo jàpp daal di ñuy tëj. nee na tëj nañ ñu juróom benn fan. nee na man mii ci sama bopp di nettali di Amari Jali Fall interrogatoire bu ne def nañ ma ko maanaam laaj yu xóot a xóot a xóot lu ne laaj nañ ma ko foofee ca Thiès.
nee na commandant ba nekk Thiès sax dem na ba ni ma yow mii yow yaa digal waa Njonge ngir ñu jëfe nañu jëfe yaa leen wax ni leen ndigal lu bàyyi ko te ci ñun kilifa yi buñ ko jëfee yow yaa taxoon xeex bëggoon a am ba fa commandant bi ñëwee yow yaa doon menacé commandant bi ak sa jësi Amari Jëri Fall nee na commandant Thiès boobu daal di may tuumaal ni ma yow yaa ko doon menacé ci sa fetal ak say jësi ma tontu ko xamal ko ni ko day yoruma woon fetal yoruma jësi te loolu ñu ma tuumal dara amu ci nee na mu ni ma de bu fekkee li nga wax dëgg la léegi da nga koy waat ci alxuraan nee na ma daal di waat ci alxuraan ni loolu ñu ma tuumaal amut gannaaw ba mu ko sàkkoo ci man ni ma waatal ci alxuraan nee na ñeneen ñi ma àndaloon ci délégation bi tam lu mel ni li ma dal rek moo leen dal laaj yi ñu ma doon laaj it moom la ñu leen laaj nee na ñu daal di ñuy jël nag boole nag benn gendarme buñ doon wooyee Baydi daal di ñuy yebal Lambaay nee na bi ñu ñëwee Lambaay commandant bi fa nekk daal di may wax ni ma yow yaay Amari nee na ma ni ko waaw nee na mu ne ma yow toogal fii yaag Nijaan Fatma ñii di sa àndandoo danaa leen wutal barab bu ngeen dëkkee yéen ñaar nee na ci suba sa xaadi mutt fa mi xaadi yi Làmbaay dal di ñëw moom xaadi ji nenu yéen kat commandant bi bëggul ngeen delluwaat ci seen dëkk boobu doon Njonge ndax dëkk boobu di Njonge kat far nañu ko ci Bawol ña ko dëkke woon itam jàpp nañ leen séddale leen ñan nañ leen séddale ay chef yu bari yu bokkul ay kilifa yow mii nag di Amari ak Najaan ba ñuy séddale yéen ñaar yéen ci lañ ma sédd ca ngeen bokk yéen moom maa leen moom léegi ñane nag sunu voyage boobu nu bàyyi koo Thiès jëm si Lambaay ci yoon wi lañu dégg xew-xew bu tiis boobu te mooy sunu dëkk boobu di Njonge lakk nañ ko ba Njonge amatut ca lañu dégg itam ni sunu famille sunu njaboot ya séddale nañu séddoo nañu leen ñii nag ñooy chef yi nga xamante ni bii ñoog seeni nit ñoo lakk sunu dëkk boobu di Njonge ñoo lakk sunu néeg ya ñoo séddoo sunu gàtt ya fa nekkoon muy jurga ñooñee nag xaali mutt fa la
ak jaraafi Bawol ak ku ñuy wax Nganun Ba Burkat ak Njéndi Maxale Fara Cep Magu Barjaak Saala Joor sunu dëkk boobu nag doon njonge ñun de dañ daan fay lempo juróom-ñetti téeméer wala juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk dan ko daan fay lempo musuñu yoral nguur gi benn dërëmub lempo kon lii nu dal ñun xamulu lu ko waral lii nag man Amari Njoli Fall di traitant dëkk Njonge ca Bawol maa ko xaatim maa ko fekkee nii la demee ñu ni ñu ngi fàttali itam ni waa dëkk boobu di Njonge bi ñu leen jàppee ña nga xamante ni dawoon nañu dugg ci àll bi dañoo waroon ay fas di leen dàq ci biir àll bi di leen rëbb comme ni ñuy rëbbee ay mala ci àll bi ay gawar ñu dëkk Lambaay ñoo waroon ni fas di leen dàq jigéen ñi néew kàttan ñu jàpp leen gone itam ñu jàpp leen ci biir àll bi ci seen daw googu ñu doon daw jur gi itam ñu teg ci seen loxo niñ ko defee ci nit ñi jur googu ñu doon jàpp dem nañ ba jàppale ci ay béy ak ay mbaam yoo xamante ni bii dëkk yi nekkoon ci wetu sunu dëkk boobu waa dëkk ba ñoo leen moom journaliste bi nag ni lii Isaac doon nettali kayit yi ñu ko bind muy document yi danañ ko jox kilifa yi danañ ko jox député yi ba ñoom ñëpp ñu gis ko ba ministre bi doon Chatan di doon miim ñëpp xam ni li mu doon miim ñi amut lu am la nettali bi nga xamante ni maa fekkee ku bokk ci yëf ya dëkk ca dëkk ba àndoon ak borom dëkk bi jafe-jafe yooyu ñu jàpp ko yóbbu ko Cees tëj ko fa juróom benni fan waat loo ko fa ci alxuraan ba mu waat googu teewul ñu jële ko Cees jebal ko Lambaay ca Xaadija mu dem Xaadija ni ko waa dëkk ba séddule nañ leen nit ña ñun kilifa yi te yéen ñii ci sama wàll ngeen bokk lii mooy firndeel jëf yi nga xamante ni bii ña toogal France ci Sénégal ànd nañoo ñañu fal di ko jëf te muy jëf yu ñaaw di jëf yoo xamante ni bii gouvernement France war na cee jël ay matuwaay gouvernement France bi nga xamante ni bi muy not Afrique daf ni woon dafa yóbbu la civilisation française maanaam muy dal ak set muy civilisation moom la ñu doon yóbbul africain yi ndax
ñoom dañ ne woon faw ñu yóbbul africain yi civilisation bi ndax ñoom race inférieure lañu maanaam xeet bu suufe lañu wu doyadi woo xamante ni bii nun français yi ñoo leen féete kaw kon nag sunu dund gii di civilisation bi nuy dund dañuy dem yóbbul leen ko yéen France yi waxoon loolu nag tey yéen a ànd ak nit ñu ñuul ña ngeen fa fal di jëfi mala yooyu nag jëmewu leen ko fenn fudul ñooñu nga xamante ni yéen a waxoon ni da ngeen leen di indil civilisation ñu di fa jëf yu ñaaw yi seen kilifay soldaar ya fa nekk gëmm seeni bët te mënoon na taxaw ba lii du am waaye ñenn ca seen ñooñ ñoo ko jiitee kon lii jëf ju ñaaw la jot ministre bi nga xamante ni mi ngi koy jéem a weddi tey danañu ko weer indi document yoo xamante ni dana wane ni li muy weddi dëgg la muy le ministre des colonies du Chatham. li nga xamante ni journal bi ñu doon wooyee l'Interjugeant te mu génnoon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 1895 indi na ko muy ay seede yoo xamante ni bii ku bokkoon ca mbir ma moo ko indi loolu yi nag bi mu amee le ministre des colonies di Chatham moom ba léegi mi ngi weddi ci kaw weddeem googu nag beneen journal bu ñuy wax La Justice te mu génnoon ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin 1895 moom it am na ñeenti xët yoo xamante ni bii ci mbirum Bawol bi rek la ko jëmale ba léegi journal bi dafa wax ni benn document yi nii ay këyit wala aw këyit niñ koy gisee ci ni ko monsieur Isaac boobu nga xamante ni ab sénateur la di nit ku ñuul dëkkoon ca Guadeloupe keroog bi sénateur yi daje la mu waxoon jëme ko ci lettre yoo xamante ni bi monsieur Huchard mi doon directeur du bureau privé des indigènes à Dakar bindoon na ko yónnee ko le ministre des colonies muy le ministre Chatham mu ni lettre yooyu nag Chatham dafa miim wax ni lettre yi jotu ko muy waaye nag yow ministre bi lettre yi nee nañu yónnee nañ la ko nga ni jotoo ko waaye nun fexe nañu ba am benn copie ci lettre yooyu kon ñu dégtal la ko lettre yooyu nga ni jotoo ko copie biñ ci jot mi ngi nii mu mel nañu ko binde woon lettre bi ñu ngi ko bind Dakar le 14 mai 1895 monsieur le ministre ki koy bind mooy Huchard mi directeur bu bureau privé bu indigène moom mooy ki féete woo mbiri nit ñu ñuul ñi mu ni ko yow ministre bi maa ngi lay xamal ni dafa am ñu dëkkoon ci dëkk bu am solo bu bokkoon ci Bawol ñoom ñooñu nag am na lu dal ci seen kaw te loole administrateur di commandant Lambaye moo jëf ju ñaaw ju metti jooju dal ci kaw waa Njonge
moom moomu nga xamante ni moo leen waroon a aar moo leen teg jafe-jafe yooyu. ki nga xamante ni France ko tànn jox ko noble mission yónni ko yónni bu rafet ngir civilisation bi France wax ni dañ ko bëgg indi Afrique mu indil ko nit ñu ñuul ñi ñoom ñoo wàññeeku jëf yi ma lay bëgg a nettali. jëf yi mu ngi nii. lettre bii ma lay bind lettre la boo xamante ni juróom-ñetti fan ci weeru mai lañ ma ko indil ni naa fexe ba yow ministre bi nga jot ci. commandant civil bi nga xamante ni bii moo nekk Lambaye ñu doon ko wax ñu di ko wax monsieur Doni. monsieur Doni moomu moom moo am lu mu meree woon chef de village u Njonge di dëkk boo xamante ni soriwut ak Lambaye gi commandant bi nekk. la mu ko meree nag mooy ay digal yu mu ko digaloon te ni ko li ma la digal da nga koo deful ba ni ko woon dama lay yeew ba doon ko jéem a yeew. waa dëkk ba nag fippu xamal ko ni ko sunu kilifa gi kenn du ko yeew. fippu googu ñu fippu nag ak aar googu ñu aar seen kilifa ba ni kenn du ko yeew tax na commandant bi mer ba joxe ndigal ni nañu lakk dëkk ba lakk néeg ya. xaadi bi nga xamante ni moo nekk Lambaye nag moom moo ànd ak ki ko doon jàppale di Bar Diop di fara Lambaye ak jaraafi Bawol. ñoom ñoo sasoo woon jëf ju di jëf ju ñaaw. ñoom ñoo ni commandant boobu di Donis li nga nu digal ba mu leen ne lakk leen dëkk ba dañ ko ni tooga rek te xool ndax Njonge sorewut ak Lambaye ci kanam tuuti rek booy ba nga xool di nga seen saxarus dëkk boobu doon Njonge dana nu ko taal léegi. juróom benni fan ci weeru mai bi benn waxtu tegalee 20 minutes ak juróom ci ngoon ci lañu seen safara sa. village su maanaam dëkkum Njonge bépp di tàkk te dëkk boobu de dëkk bu amoon solo la. waaye ñii ma limoon bi ñu demee dëkk ba lépp léegi safara la. ñu dëkkoon ci dëkk ba safara yi tax na ñu daw génn dugg ci àll bi ngir làqutu waaye dañoo war ay fas topp leen ni kuy dàq ay mala te loolu gawar yi bàyyi ko woon Lambaye ñoo ko def. te xaadi di nekk Lambaye ànd ci ak ñoom ñu leen bu ngeen demee bu ngeen daalee dëkk bi lu ngeen mën a jàpp ci ñëw fa dëkk rek jàpp leen ndax lu ngeen ci jàpp rek indil leen ma samay jaam la ñuy doon. ay gone jàpp nañ leen ñi mënoon a raw mën a daw nañu laqatu ji ci àll bi. am na
ay benn benn yu dëkkoon ci dëkk boobu di njonge ba ñu leen séenee ñu daw ba mar jàpp leen ñu taxaw ci benn teen ngir tiit ak daw ba mar lan lañu def foofee lañu leen fekk jàpp leen kon dëkk boobu far na bokkatul ci Bawol ndax lakk nañ ko doonatul ab dëkk ñi rëccoon ci sawara wi daw génn lañu yoroon rawale ko ci seeni tobarte lépp jël nañ ko seenu jur lël nañ ko jël ko ni ñu def nit ña tiitaange ak njàqare ji nga xamante ni loolu jur na ko nag ak jaxasoo tax na sax ñu dem ba jël jurug jàmbur goo xamante ni waa njonge moomuñu ko waaye dëkk ya nekk seen wet ñoo ko moom yaxantukat yi doon ay traitant seen marchandise yi dañu ko lakk